alayhi wa sallam lu kenn mësta am moo tax mag ñi lu ne amee nañ ko ci sëñ Tuubaa ci xalima ñu jël ci kenn rek muy Cheikh Ibrahima Diop Almashari dafa bind ak xasida goo xam ne daf ci doon tuubal boromam waaye di ko seedeel sëñ Tuubaa xasida ga ma ngi ko tàmbalee jazallahu xayran man hadaani li tawbatin waxad kittu an urda bi aswa i xawbati jazallahu anna cheikh ahmada xayra ma jaza nasihan an nushi mar in wa marati ci biir la koy wax nan tayaqan bi anni tubtu tawbata azimin li ghafiri zanbi ni'ma qaabili tawbati gis nga ba mu daanelee xasida gi jox ko sëñ Tuubaa fekk daf ko tàmbalee asalaamaaleykum sëñ Tuubaa daf ko tontu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh tegal ko ca ne ko maa ngi lay xamal ne képp ku di samp taalibe te yaakaar ma nekk ci koñ booba saytaane sii ngay muslu du dugg ca koñ ba wala bu duggoon ca koñ ba yow murit boobu ma yaakaar day teggi sa kër jaar ci yeneen i kër waaye sa kër moom du fa jublu waaw kooku li ko may maxaama moomu ci xalimaam la bind gum bind te booba tut laataa moo bind loola amutoon waaye bi mu ko bindee la ko Sëriñ Tuubaa may mooma maxaama moom moomu lu ne wax na ko Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari moom bokk na ca loola wax dem na ba wax Sëriñ Tuubaa fi mu ne mbiru wér yi di lëmbe jamono Cheikh Ibrahima Diop Almashari moom daf cee jël benn position moom dafa taxaw laaye biir képp koo xam ne rek loolu ñor na la dafa ne wadaa an ka awraadal mashaayixi kulliha li wirdi qadimin murtadin bil xilaafati wadaa an ka azmanan madat wa rijaluha fa laysa rijalul xaybi misla shahadati fa maa waraqaatu daaqilina safinatan bi mugniyatin anhum baida safinati daal di lay tegal dalil aqli nag muy tegtal boo xam ne ci sam xel nga koy natte daal wax naan fa an xayri xalqillahi yarwi xadisahu wa yaquzu anhu lil ulumi saniyati xuzu anhu min bahri l ulumi tariyiha wala tartadu anhu luhuma alqadidati dafa wax ne yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a wirdi jàppal wirdu sëñ Tuubaa wi te jàpp te bàyyi wirdi yi nga xam ne wirdi yi nga xam ne dafay amoon yëpp daal di wax ne nag gars yi nga xam ne dañ leen daan nettali naan la diw jaaroon na fi waa am na ku nekk nii di dund muy sëñ Tuubaa nga ne bëgg ko fee ne ñu ko di jàpp ci nettali yoo xam ne diw mañ lay wax nii fi mu ne gisoob xabram gisoob bàmmelo daal ne la nag bu fekkee ne tey ci misaal da ngay dugg gaal wala da ngay dugg bato ci misaal tey mën nañu ko misaale biis yi rek démb mën naa dugg biis ñu jox ma ab ticket bis boobu sëñ am mën naa koo jël ne bis lii kat ticket bi 74 bi laa duggoon tey ma duggaat 74 dagguma ticket yor sama ticket démb ba kii surveiller dugg fekk laaj ma sama ticket ma woon ko ci ticket démb ba bu boobaa de coow dana bari waaw si am na chari nee na jamonoon teg sëñ Tuubaa wala mbirum sëñ Tuubaa gannaaw ba mu ñëwee dina ci leneen moog yore ticket boo xam ne démb nga ko daggoon diggu ci bis bi tey nee na ñaari ñooyam daal di wax ne li ñuy nett li ñuy bari fi mu ne xadis yi da ngay gis ñu naan bii daif la bii nangam moom nee na sëñ Tuubaa fa an xayri xalqillahi yarwi xadisahu wa yaquzu anhu lilha wala tartado anhu luhum alqadidat nee na géejam gaa ngi nii bari nay jën yu baax dugg leen ca napp ci géeju baax yi te bàyyi géejug daaw gi ngeen di dunde loolu di lu leer loo xam ne ñoom dañoo amoon engagement ci ni ñuy woyee sëñ Tuubaa ku ñuy wax jërëjëf sëñ Tuubaa am na ñaari bayti sëñ Bay Jaxate yi mu ne ma contexte bii la ko sëñ Bay Jaxate waxee woon ndax nee na sëñ Bay Jaxate daa ñëw ci jullik sëriñ bi ñuy julli ba agsi ci jullik timis ñuy jullik timis nee na sëriñ bi rawee ko rakka wala lu mat ñaari rakka waaye sëñ bi daa salmal mu salmal te du koy caaxaane diina ko xam la ku fonk yàlla la ko booy jàng woye mi xam ne ku ragal yàlla ngi ne di woy waaye dañoo xam teggine sëriñ bi te di ay murit nag nee na bi sëñ bi salmalee mu salmal nee na mag ñi di wokkante doo jug àggale mu ne Allah mukk du jug nee na ñu di ko kii ba sëriñ bi yëg ko bi mu sëriñ bi laaj ko lu xew daa jug rek daal di koy sedd ñaari baytam bayit yam damaa teewloo tut waaye ci biir bayit moom moo ngi koy wax ba naan ko bokk ci sa julli ñaari rakka moo gën julli keneen léegi nag toog di la seetaan dong ngay julli moo gën julli keneen léegi sàkkaak ma àndi ci sa julli ji ku fekke sa julli bis dafa ko wax nag ku fekke sa julli bis ak cant war na ko ngir sa benn kàbbar a gën jaamu juróomi junni yow yaa gënal yàlla mboolem sang bu mu mës a def sag jaamu it moo gënal tey yàlla jaamu gu ne nee ñu sëriñ bi boolewu ca wax daa jóg rek dem ba ko fa ndax loolu fi mu ne foog naa ne ab tontu mënu caa tegawaat bu fekkee ne ñoom ñooñu foofu lañu nekkoon ci pas-pas te seen wëy yooyu la ñu daan sol nag maanaa yooyu di ko jóor sëñ Tuubaa di leen ca may lu nekk nag loolu foog naa ne Cheikh Samba Diarra Mbaye mii lu ne mu wax ko sëñ Tuubaa loolu beneen tegtal lay doonaat rek te ñii lii ñuy wax nii fi mu ne bu sëñ Tuubaa ñëwutoon ci zahir si ñoom dong ñu nekk ci jamono ñii dañ leen jommal waa jamono fi mu ne ñii sëñ Tuubaa lañ tey fël de fëlul nañ sax waaye sëñ Tuubaa tee ñu nekk ay héros ci réew mi lëmbi fépp kenn du dégg ñii bu sëñ Tuubaa ñëwutoon kenn du dégg kenn ci réew mi ndax ñoom ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye mii lii muy wax sëñ Tuubaa bu fekkoon ne sëñ Tuubaa néew fi am na maqaamam di ko wax ci boppam boobu kenn du déglu kenn loolu meneen maqaama la moo xam ne sëñ Tuubaa ko am muy bayit boobu gaa yi di wax lu bari xawaytu ma xawaahu saabixuna wa jaani qawmun murafiquuna
li gaa ñi am dama ko am niñ ko amee waaye ay ponk yu toll ne moom ñoo ñëw boote ci sama gannaaw loolay wax ji sëñ am ñu ñëw ci laaj boobu muy sëriñ bi maqaama yooyu ñu doon wax sànq rek ne da koo takkal ay xalimaam maqaama yi dafa am ci ay këyitam xaraati si bi wa xalami xalima gi daa am maqaama daaji mook dereti ña doon xare badar ba faatu daaj ak daaji ñoo tolloo xam nga loolu buñ ca bindoon ay xaraf dong dafa kawe sàkkaak ni ñu bind ci ak xasida loolu nga wax ci sëriñ bi nag boromam daf koy sol xam-xam yaqudu ulumal ghaybi rabbi muallimi ila kalkili faydan yuri lafza wal mahna bu fekkee ne sëriñ bi boromam daf koy sol xam-xam mu jëlaat xam-xam boobu nag di ko wesaare di ko joxaat mbindeef yi ci misaal tey jii am na courant bi nu muy dikkee ñoo xam ne faw mu am foog na adaptateur lañ koy wax mooy woyofal courant bi ba am appareil boo xam ne attanut lii moo koy mën a jëfandikoo muy xam-xam bii dikkee fa sunu borom nun buñ na ko sotti woon duñ ko attanoon waaye sëriñ bi mooy doon adaptateur bi nga xam ne mooy nangu xam-xam bi rek moom attan na ko moom woyofalal na ko nun defal na ko loo xam ne daan attan sunu dégg-dégg ñu koy jàng ci xasida yi di ko consommer mu nuy defar sunu biir te ñun du ñu xam baatin ba dëgg sax la ko lam duñ ko sax jéem a comprendre waaye sëriñ bi moom moo yenu baatin ba ñun daal di nag jox ñu xasida yi te sama chaque jour damay wax ne gis nga jaalibatul maraaxi bi tuhfatul mutadarriina xasida gu mu ci doon gis nga esprit ni tubaab di xalaatee bu fekkoon ne sëriñ bi noonu lay xalaatee millionnaire ak milliardaire doo ngay jàng xasida ab baadoo la doo am xasida kon ndax tubaab bi fi mu ne télé bii nga xam ne moom lañ lay jaayee 400000 iPhone yu mujj yee ko gën a seer te iPhone lu tuuti la boo ko sànnee fi mu ne ñu mu toj lu tuuti la tubaab bi esprit mooy lëf li lu mu tuuti njariñam lay xool lii lu mu la mën a jariñ mu jaayee la ko noona waaw jaalibatul maraaxi revenu la koy indil waaw revenu bi mu lay indil waaw xoolal jaalibatul maraaxi bi loo xam ne nuurut daaree ni gars yi dañ daan bindu la yam fii sëñ Tuubaa di bindu lu ne fii bindu luy jëm fale xam nga nit ki bu la waxee daf lay fàggul njariñ sëñ Tuubaa day jëfandikoo di yool chaque jour yeg fii ni yàlla aaray ni wan naaray ni nuurut daaray ni moom day jëfandikoo loo xam ne day du yem fii day jàll fale ak ni mu la koy jegeele daal ni mu lay jegeele daf la koy jegeel te du yem fii day jàll ba yomal xiyam fi mu ne tey jii nit ki mën na laa lijjanti teg la ci programme boo xam ne programme bi daal boo ko wàccut moom balaa ngaa faatu di nga doon millionnaire waaw boo faatoo nag mën ngaa doon millionnaire tey génn ci télé bi oto ne la teel la nga faatu sa biir salle de bain sax mën nga faa faatoo waaw boo faatoo nag yow mal xayam nga dem fa gën faa ñàkk millionnaire bi jëriñu la dara sëñ Tuubaa da lay def millionnaire fii def la ko fële moo tax mu naan la nuurut daaree ni leer gi da ko mës a laaj bag ni nuurut daaree ni lu muy tekki ñu ne ko mooy leeru àdduna ak àllaaxira mu leen àdduna du kër de dama ne leer gi lay tee tabbi sawara di la ba wax ba tabbalaa jëne loolu laa ci jublu waaye àdduna du ma ko tuddee kër man ay saadatu daaree ni moom du la jox luy yem fii képp Sëñ Tuubaa da la koy jox fi ba noppi gunge la bu lay jox saada moom du la jox saada àdduna kese saadatu daaree ni la lay wax moom saada gi da nga koy am fii mu topp la nag ba yowmal xiyam moom Sëñ Tuubaa moo tax chaque jour da ngay gis duel boobu muy jëfandikoo bu la wax enré ni dafa lay fegal gàcce du la fegal gàcce ci titre bi lu jafe lay doon mais da koy demandé ci biir xaside gi ci biir contexte yi titre bi rek formulé ko formulum ñaan yàlla ndax jàmm bi lu muy def matlabu shifa matlabul xaafiya matlabul taqabul matlabul xayraat da ngay xool baatu matlab sax lay jëfandikoo sàkkukaay nga xam ne kooku moom mën na am sañ-sañum ñëw tibb de waaye danaan day sàkku moom matlab sàkkukaay lay wax te moom am na sañ-sañum dem tibb ba tey fi mu ne fu niveau bu mu toll rek day wane ne moom day wane gis nga li ngay wax ni si Moussa dama koy wax ba ci jànkat yi dama naan des fois nga gis jàngkat boo xam ne air bi muy jàng day xat soo ko bëggee royaat day metti parce que way wi fa muy dugg day sew moom rek moo koy man parce que baatam ak déggam moo tax nit da nga koy roy ci air mais doo ko roy ci baat parce que dafa am jàngkat yoo xam ne fa ñuy dugg day sew ci biir ñaan gi dafa am ñoo xam ne la ñuy ñaan maanaam mën na nekk muy contexte bañ tolloon wala ñoom ci seen jëmmi bopp mais Sëñ Tuubaa day mel yow miy wax tey day mel ni yaa jàkkaarloog sa borom bi maanaam dafay affaire bi dafay yéwén ba day mel ni yow yaa jàkkaarloog yàlla di ko day sóoraali yëpp daal xam nga liggéey bi mu war a liggéey moom sëriñ bi ki koy liggéey dama koy misaal bis bu nekk ma ne ki liggéey bi yàlla liggéey bi mu dénk Sëñ Tuubaa kuñ war ta xas ku am kenn amut fuñ la xase yaa ko war a liggéey suñu borom tànnal ko askan wi gën ci réew mi foog naa Mbàkke ku mu gënul ci réew mi gënoo ko Sëñ Tuubaa yàlla tànnal ko fa ba kenn du xase sëriñ bi moom ne moom askan baax na waaye askan ba mbokk kenn du ko wax
ñi gën ci réew mi ko jàngal fi mu ne bu fekkoon ne ay ñu sikki sàkk seen xam-xama ko jàngal ñu ne moom de baax na sax mën da xam lu wér ndax ñi ko jàngal ay jaahil lan yàlla tànnal ko ñi raw ci réew mi ñoo ko jàngal Baye Xaadi yee ko doon corriger te Baye Xaadi borom xam-xam la gis nga yooyee doon dox ci diggam ak sëñ Tuubaa li ma nin xamat ba'da shaybin abratin wa bu ma araqaha kilmata soxda ba ma wa bu ma iskallamat ni bi taynil kilmatayni bila hazlin wa mazhin badali annaha banama wa anna habla wisali sara munsariman awaahinan xaliqan tajdiduhu tënama maa li arania in la masto ghaniyatan asra shababi taqabbal aw taxul yóbbu ma bana xasida ga jeexee jox ko sëriñ bi di tontu ko yaa ibratan sabbaha wala yaa abratan sabbaha qawli ba ma wabu ma xëllan kafafta bi qawli inna nii meru ma taklimuna bihima lam yaku yamnauna ba'iduhu min wisalin la taqul tënama xam nga kiy wax loolu du coomo kooku nag moo corrigé sëñ Tuubaa wàllu arudam gi nga xam ne mooy li muy jëfandikoo outil bu mag bi muy liggéey la yenente bi ndax ci xasida la koy liggéey la te xasida xam-xamu bu arut mooy li koy jàngat kon ab jaahil encadré wul sëñ Tuubaa moom ñu ko encadré ñëpp kenn du ci jaahil sax Samba Tukulóor ka ci boppam daa wax dongee naan sëñ Tuubaa garab gee muy jàngee bu leen ko fa fekk man mi koy jàngal mooy sama kilifa daa woyof di jàngandoo yéen waaye du seen morom kon sëriñ bi suñu borom encadré ko noonu ba noppi nag jël yeneen yu nga xam ne kenn jàngu ko nekkul ci xam-xam yi nuy jàng sol ko waaye nag moom mu am njàmbaar ak boppam teel a gëstu sëñ Modou Lam Diop Dagana wax na ci Nubzatul Mubaaraka sëñ bee ko wax ne ko damaa teeloon a bokk na ci li ma yàlla dimbalee daf maa teeloon a bëgglu ay naar bu ñu wàccaan ci penc mu ñu jege damay dem jël sama addiyee jox leen di leen laaj nag ndax borom yi xam-xam dañuy am lu baax waaye dañuy am lu bon ndax yenn saa yi chahru sax da ngay gis loo xam ne day am solo am yenn saa yi nga gis ci loo xam ne bu ñu la ko waxoon ci wolof nga jàpp sa gémmiñ nee na nag bu may jël lépp lay jël su ma demee segg teg lu bon ne daal di jël la baax sëriñ bi kon dafa def effort ci xam-xam waaye nag boromam daal di koy sotle boromam ni mu ko sotlee mooy bayit boobu nga wax sañu am yaqudu ulumal ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana xam nga bu fekkee ne sëriñ bi boromam daf ko jàngloo mu jàng waaw boromam dafa digle ñu jàng sëriñ bi jàng ni ñëpp jàngee waaye nag bi ko boromam liggéeyloo nangu gi mu nangoo jàng daa tax nag boromam sol ko beneen xam-xam boo xam ne bépp xam-xam bu ñuy jàng sëñ Tuubaa suñu borom sol na ko tàmbalee ci tawhid nag tajribul xalami wal midaad li tajdidi dinisil amdaad dafa wax ne ilayya rabbi salabat tawhida wa an rida rabbi lan ahida lii jaada maabudiya bi tafaquhi wallahu rabbi al ali mufaqihi fiq ñëw na ibadati ahsanaha tasawuf wa anna aadai siwaaya qawafu alquran liya kitaballahi rabbi salaba wa min siwaaya abadan lan yuslaba hadis madda ila kulliyati alhadisa man qaari li tahtawila wa tahdisa mu des xam-xamu bu arud mu ne xam-xamu bu arud ak bayaan ak yooyu yëpp an nahwu wal arud wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu yooyu yëpp suñu borom bijj na ko jox ma te li gën a yéeme keroog maa ngi koy wax sëñ Jili Abdul Xaadir mu ree bay bëgg a dee mu ne ko li ma ci gën a yéem mooy sëñ Tuubaa néewut sulibtu ilal kitaabi sulibal kitaaba ila yàlla wax néewuñ man sëñ Tuubaa lañ naan ma demal fekk alxuraan dañ ne alxuraan fekkal sëñ bi man sëñ Tuubaa néewuñ xam-xamu arud ak tawhid dem leen fekk sëñ ilayya rabbi salaba néewut sulib salaba nii rabbi ilal hadisi de te boo waxoon loola mën na koo formuler ba woy wa jub waaye ilayya rabbi salaba la wax suñu borom moo leen bijji ñu fekk sama waaye man du man la bijji sax ma fekk ji la farra li kalkali kitaaballahi wali yadi wa xustu ajrallahi xam nga yooyu suñu borom jël ko def ko ci jëmm ji nag yooyu yëpp nag sëriñ bi am potentialité yooyu nag ba noppi nag doo ko takkoo loolu doo ko dëgg ma liggéey bi xam nga ku mel ne kooku moom loolu mooy darajaam loolu moo di xam-xamam xalimaam am maxaama ni ma la ko waxee sànq daayam am maxaama këyit yi muy bind am maqaama kooku xam nga ne bu bindee faaw mu yéeme sañ am dëgg la loola waral nag bind ma di am daraja joo xam ne day def malaaka yi ay xaal yoo xam ne bu sëriñ bi bind malaaka yi di daanu ak di sàbbal suñu borom tabaraka wa taala mu wax ne iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabahat malaiku tibaax am na fa wax ne iza katabtu tazza arshul malik kon loolu mooy niveau bi sëriñ bi di bindee rek waaye boromam nag daf cee jàpp ci sëriñ bi dafa nangoo jàng xam-xamub zahir def ci li ko war boromam tamit daal di koy farle ci jël xam-xamub baatin bi nga xam ne defu ko jàng muy wattaqullaha wa yuallimukumullah daal di koy sol beneen xam-xam boo xam ne moo tax mu wax ne ilmun laa yura fil kutubi sama xam-xam la boo xam ne defu ko gis ci téere fi mu ne arut mën nga koo jàng ci téere yi tawhid mën nga koo jàng ci téere yi waaye tawhid bu yàllay jàngale nag moo newul ci téere yi fiqh gu yàllay jàngale ak tasawuf gu yàllay jàngale moo newul ci téere yi te moom la yàlla suñu borom jox sëñ Tuubaa dëgg la jërëjëf sëñ Moustapha Saliou wax dëgg yàlla jàmbaar ga yàlla na la suñu borom taxaw sàmm la may la nga yàggale li sa waajur wi tàmbale woon ci liggéey ndax wesaare na xam-xam sëñ Saliou Sow yàlla na ko suñu borom dolli yërmande fu mu doon ci àddina parce que garaat bi gën bi mat a takk di ko doxantoo ci àddina mooy garaatu wër wane sëñ Tuubaa waaye sëñ bi moom bi mu ñëwee waajuram sëñ Moroon Sali def na fi lu ne xeeti baax ak gindi nit ak jàngal nit toqi ko ci lu baax soxna Mariama Bousso ni ko puusal ma ñëw waaye wanewu ci kenn moom daf ne Seydina Muhammad
wa innani abudul mawla bihi abadan daa xidmatin li shafiin juuduhu diyabu te gis nga sëñ Moustapha sëñ Touba ni muy insister ci lu mu wax maanaam gis nga wax ji sëñ bi laa doon wax naan nit ki nga xam ne waxi démbam ak jëfi tayam soo ko boolee lenn wóolu wuute wu ci